mbokk juliti assalamu alaykum wa rahmatullah ci ndigelu serigne muntaha mbake khali journal kulu mouride yal na fi yag lol ta andak werr kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne salihou mbake dalal xel bu serigne salihou mbake di kurel gi lekk la ay ndaw yu jog jaayante volontaireu ngi ligéel seen rew rawati na ci dekk bu selibili di touba mbake ak liko werr kurel gi li di dalal xel bu serigne salihou di taxaw ñi nga xamni dañoo amé wéré dik xel te nekk ci mbedd mi ñu sann leen fatte leen ginnaw nak bi leen serigne muntaha mbake khali journal kulu mouride joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi leen nga xamni dañoo amé wéré dik xel ta nekk ci mbedd mi waral kurel gi le di dalal xel jog anando talal loxo mbolem julit rawti na talibé yi ngir ñu anando jappalé leen ci liggéey bu am solo bi leen nga xamni ci lu ñu sobu ngir saasu na dañuy amal ay bëss yu am solo bokku na ci di wër ci mbedd yi di xol ñoo ñi nga xamni seen yaram dafa sutanté te kenn topato wu leen kurel gi jël leen en charge wat leen sang leen bañu set solo leen ay yéré kazalika ay dal rax ci doli itam delaluñ ci seen mbokk wala sax wuté len kër go xamni dañu len fay fétélé bolé ko di len topoto ndank ndank ba seen xel déllu ci ba tax kon ñuy talal loxo mbolém julité rawté na ñi nga xamni leggël yalla bi lé ñor na len lepp lu len way mëna jappalé ci walu saab wala ay dal wala ay yéré ba ci kër go xamni daan len fa mëna duggal ñom ñi la nga xamni dañu amé wéré dik xel té nekk ci mbéd mi képp ko xamni bëgg nga bokku ci liggéey bi lé wala nga am lo ci bëgg barkélo mën nga jokk kurel gi lañuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbaké ci 76 533 79 jox len ay dal sobu ci yonu faj len delo len ci seni bok dem sax bu wutal len keur go xamni fa lañ len di fete special legel yalla bu reey ngok won nañ ci bepp julit rawati na talibé ngir and ko kurel gi le nga xamni ñom lañuy wax dalal xel bu serigne salihou mbake di ñaan nak legey bi kep ku ci jëf mba nga japp ci yal nga ci dajé ak payuk borom bi subhanahu wa ta'ala ci barke cheikhul khadim di ci talal loxo ñep ngir julit kat julitay mbokam mbokk juliti assalamu alaykum wa rahmatullah ci ndigelu serigne muntaha mbake khali journal kulu mouride yal na fi yag lol ta andak werr kurel gi lañuy wax dalal xel bu serigne salihou mbake dalal xel bu serigne salihou mbake di kurel gi lekk la ay ndaw yu jog jaayante volontaireu ngi ligéel seen rew rawati na ci dekk bu selibili di touba mbake ak liko wër kurel gi di dalal xel bu serigne salihou di taxaw ñi nga xamni dañoo amé wéré dik xel te nekk ci mbedd mi ñu sann leen fatte leen ginnaw nak bi leen serigne muntaha mbake khali journal kulu mu joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi le nga xamni dañoo amé wéré dik xel ta nekk ci mbedd mi waral kurel gi le di dalal xel jog anando talal loxo mbolem julit rawti na talibé yi ngir ñu anando jappalé leen ci liggéey bu am solo bi le nga xamni ci lu ñu sobu ngir saasu na dañuy amal ay bëss yu am solo bokku na ci di wër ci mbedd yi di xol ñoo ñi nga xamni seen yaram dafa sutanté te kenn topato wu leen kurel gi jël leen en charge wat leen sang leen bañu set solo leen ay yéré kazalika ay dal rax ci doli itam delaluñ ci seen mbokk wala sax ñu wuté leen kër go xamni dañu leen fay fétélé bolé ko di leen topato ndank ndank ba seen xel déllu ci ba tax kon ñuy talal loxo mbolém julité rawté na ñi nga xamni leggël yalla bi lé ñor na leen lepp lu leen way mëna jappalé ci walu saab wala ay dal wala ay yéré ba ci kër go xamni daan leen fa mëna duggal ñom ñi la nga xamni dañoo amé wéré dik xel ta nekk ci mbedd mi képp ko xamni bëgg nga bokku ci liggéey bi lé wala nga am lo ci bëgg barkélo mën nga jokk kurel gi lañuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbaké ci 76 533 70 79 88 76 533 79 88 wala 78 585 36 79 78 585 36 79 ñi ñoo di ndawi réew mi di ndawi dëkk bi di ndawi jaayante jog volontaire anando ginaa bu ñu amee ndigalel Serigne Muntaha Mbake ci saytu mbolem ñi nga xam ni dañoo amee wéré dik xel te nekk ci mbedd yi te kenn topato wu leen ñu am yéene dem fekk leen fa ñu nekk jël leen sang leen wat leen solo leen ay
yéré jox len ay dal sobu ci yonu faj len delo len ci seni bok dem sax bu wutal len keur go xamni fa lañ len di fété spécial légel yalla bu reey ngok won nañ ci bép julit rawatina talibé ngir and ko kurel gi le nga xamni ñom lañuy wax dalal xel bu serigne salihou mbacké di ñaan nak légey bi képp ku ci jëf mba nga japp ci yalla nga ci dajé ak payuk borom bi subhanahu wa ta'ala ci barké cheikhul khadim di ci talal loxo ñep ngir julit kat julitay mbokam ci turu seigne muntaha mu seigne basirou khalifa general kul mourid de ñaan lol mu yag fi lol ba limu nanal maam man ko liggey ci anam bu ko nexé te di xamal ne bokki talibé bokki julidi ñun wa dalal xel ñu ngi ci war bi bu baaxa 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 baax ah tay ji na xeyna nu dugg bir touba am fi ay ka yo xamné tamit yu pertinent la yo xamné yi saytu nañ len ba delo len ci sen ciobare am ay ka tamit bori garasu dakar lu wara mat juroom ñaar am nañ ko fofu ci bir touba nak am nañ fi ñetti jigen ak ñaari goor te ñu ñepp ci société bi lañ bok te suñ len baye nonu ñu dem nonu rek nek seen tolof ak seen ciono day metti motax ñun ñu jaayante di len saytu ñu wo appel nak ñepp goor jigen mag ndaw ko xamne ki am nga saw ñak wo yone yene dalal xel nga yone ko fa am nañu contre bo ye ba ci bureau batam ma nga gar bu ndaw immeuble jobe frère bo fa laccé bureau dalal xel ñu wan lako lo fa bëgga joxe ko fa ñu ngi leen di talal loxo yeen ñep goor jigen mag ndaw jeregen jef sayyidul narajim bismillahir rahmanir barke salu khadim comme ni nga xamni non la ko baye sal waxe rek tay ci dimanche ji ñu xey ñun daan xey fa seené label ñi nga xamni ñoy ñi nga xamni dañu am wër di xel comme ni mu ko waxe rek buñ xey départ jaarun gaz daru muxti sang fa ñent buñ fi joggé jaarun marché mam jaara sang fa kenn duga fa dem ancien garage label fa juroom ñaar comme liguey bi non rek lay demé ñuy fukk ak ñaar kon lolu ñi ngi sant yalla baax baax ndax li tax ñuy dolé sant yalla moy dimbali gnu serigne bi dimbali ba tawfexé na ñu bok ci liguey bobu kon lolu ñong ci sant yalla baax baax bu lolu jallé nak ñi ci talal loxo mbok jul yépp ak mbok talibé yi té xamni liguey bi ñepp ko sékk kenn ku ne am nga ci walu ndax ku ci amul dom am nga ci rak bab jarbat ba te ëlëk lu jara sora la ndax ñom ñoñu ñu ci bari lu dalena dab te dom arama jone xamoo sa ëlëk fu ñu muju kon nak ñong ci talal loxo ñepp ndax am nañ pass pass bi am bëgg bëgg wi te fasiyene ci liggéeyal sëriñ bi waye nak neewu ci doole lool kor bi ci neewu doole moy ci sahir ak batin kon nak ñong ci ñaan kilifa nga xam ñoo nekk ci dëkk bi moy kilifa ak ada wala kilifa ak diina ku mëna doon ñoo leen ci soñu baax baax te dal leen ci loxo ndax kat suñu bëgg bëgg moy ñu ñuy sang ñuy dem di leen bayyi li nga xamni mo suñu œuf den bëgg ko moy bu ñu soñon képp kuñ ci jëlati dañ koy sang defa ko ba mbaax yobbu ko ci kër diko top do ba kéro ñu gis ay bokkam loolu moy suñu yene te loolu tal nañ ci loxo ñepp bëgg ñu dem leen ci ngir yalla ak jëm bi sëriñ bi kon loolu ñong koy soñu baax baax lolu dal moy sun tawfik dembit yalla dogal na ñu nekkon ci jéggu yoy doon ko dox andon ci ñi nga xamni ñom lañ ci wara andal dem ci kilifa ay quelques kilifa yo xamni jotal la leen liggéey bi liñ ci bëgg muy pass pass bobu ñu waxon légui nga xam mom lañ ci bëgg am makkan mo xam fa leen dajal di leen topto ku ci topto ba gis ay bokkam jël ko jébal leen ko delo leen ko naka dalal xel bi yalla dogal na ñom muy neew ak bari leen man te di ko def leen digënté ak sëriñ bi ak suñu borom ñi ngi ci ndax jël leen fi ay nit yobul leen fi ba malem oral yobul fi ay nit fi ba mboro jël ay nit yobul leen fi ci dëkk bi am ci ño xam buñ aggé buñ amul dëkk waay sax dañuy fexé ba jaayante ba defal leen dëkk waay su fa nek ci seen biir kër yi mbokk pour ñu man fa tok kon nak ñi ngi talal loxo ñepp ngi ñu jappalé ngir jëm seen duwa nak kat soxla nañ ko ñu jappalé waaw ñoo ngi soñ ñepp di yéglu ci cadeau yi nak té xamni dara xel bi dal comme non nuko waxé rek la waaw sun bëgg bëgg dal mom ñi ngi ci ak sun yéene waye doole gi dal mom comme saar ak batin dal ñu ci dimbali ngir seigne touba lool ñoko soñ ñam baax baax
té ci wo bokk julli yépp ak bokk talib nak ndax amunu fenn fenn kër ndax li aduna bi fa ko bok kon ñepp lañ ci wo ñepp mo xam ko diyan mo xam fo mëna né ak lo mëna doon ñong la ci wo ndax jëfi doomi adama la rek yo xam sun borom lañ ko jëmé kon nak ñong ci wo ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh magu yalla ba ñepp delu ci jamm nan quran defé lolu ñong koy tu bax tay jéglu kon dara ngeen jëf.